asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy déglu ci rajo yi wala boog ngeen ñuy déglu di ñu seetaan ci internet bi man seen mbokk seen xarit seen doomu ndey pasteur Ahmed Fall maa leen di dalal ci sunu émission kàddu bu sell gi may ñaan yàlla sunu borom ci jëmm ju sell jooju di Yeesu Christ yàlla na wàcce yërmandeem yiir ñu ak xel mu sell mi ngir lépp loo xam ne ñi ngi koy wax fii mu doon yokkute mu doon yool ci bépp jëmm joo xam ne yaa ngi koy seetaan wala yaa ngi koy déglu bu ñu jàngee ci téere bu sell bi nga xam ne moom la ñu yàlla sunu borom jox muy bible bi jàng ci kóllëre gu bees gi nga xam ne moom la ñuy wax ci nasaraan Nouveau Testament jàng ci injil jëmm ju sell ji di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ dafa mës a wax ak ay taalibeem mu laaj leen fukk ak ñaar yooyu nga xam ne ñoo doon ànd ak moom te nga xam ne ñoom la doon tabax di leen pare mu ne leen kan ngeen ma jàppee wala boog foo leen ma teg bi mu leen laajee laaj boobu ñu tàmbali di ko tontu ñii ne ko ñun de dégg nañu nit ñi naan yaay diw sàngam yaay yonent sàngam ñeneen ñi ci taalibe yi ne ko dégg nañu ne kat yaay kii yaay kële mu ne leen waaw yéen seen bopp yéen ñi nga xam ne yéenay samay taalibe fukk ak ñaar yi nga xam ne maa leen tànnal sama bopp te nga xam ne yéen a ngi nekk ak man di tukkindoo ak man fu ma teg sama tànk ngeen teg fa seen tànk di tëdd ak man di yeewoo ak man di lekkandoo ak man di naanandoo ak man kan ngeen ma jàppee bi mu waxee loolu kenn ci taalibe yi ki ñaan Pierre yëkkati kàddoom tontu ko ba mu ko tontoo moom jëmm ju sell ji xool ko ne ko Pierre lii nga xam ne tontu nga ko lii nga xam ne wax nga ma ko du loo xam ne sa coobare la jógewul ci yow wante yàlla baay bi sama baay moo la sol ba nga joxe tontu bii nga xam ne mooy dëgg ci man kon mbokk yi laaj bi ñuy laaj tey mooy kan lañu jàppee jëmm ju sell jooju di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ ñenn ñi jàppee ko yonent ñenn ñi ne kat nit ku baax la woon ku gane ci àdduna ñenn ñi ne boroom kéemaan la woon ñenn ñi ne boroom xam-xam la woon ñu dem sax ba nga xam ne dañ koy jox place ci biir yonent yi nga xam ne yàlla sunu boroom wàcce na leen ci suuf wante bu ñu bëggee xam jëmm jooju faaw ñu dellu ci téere bu sell bi nga xam ne fa la ñu yàlla sunu boroom jàngalee kan mooy jëmm jooju ndaxte Yeesu Christ yàlla sunu boroom moo ñu ko xamal moo ñu ko jàngal moo ko firi ngir mu mën a leer ci ñun jamono ja nga xam ne yónni na Jibril ci soxna Mariama ne ko demal ne ko dana ëmb ci kàttanu xel mu sell mi te dana jur doom ju góor dafa ne ko Jibril na nga yóbbaale tur gi nga xam ne moom laay tuddee kooku nga xam ne moom mooy gane ci àdduna tur boobu nag bi Jibril ñëwee dafa ne soxna Mariama mooy Emmanuel muy tekki ne yàlla gane si nañu Jibril waxaat ak soxna Mariama bu ñu jàngee ci injil ci xaaj bi ñu jaglee Luk ci aaya 1 mi ngi wax foofu Mariama ne ko am na tur boo xam ne itam boole nañ ko ci tur boobu mooy ban mooy ku sell ki Jibril ne ko jëmm ji nga xam ne soob na yàlla sunu borom mu jaaree ko ci yow ngir jëmmal ko ci biir àdduna moom mooy ku sell ki nañ koy woowee ku sell ki kon Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ mooy ku sell ki mooy ku jub ki mooy ki mat ki bu ñu jàngee ci téere bu sell bi itam jàng ci injil yàlla sunu borom mi ngi ñuy wax foofu ci xaaj bi ñu jagleel Yowaana ci aaya 1 ci saar 1 ba ci saar 17 lii la ñu yàlla sunu borom wax mu jëm ci jëmm ju sell jooju di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ
yàlla sunu borom mi ngi ñu wax naan ca njëlbeen ga fekk na kàddu gi am te kàddu gi ma nga woon ak yàlla te kàddu gi yàlla la woon moo di ki nekkoon ak yàlla ca njëlbeen ga ci moom lañu sàkkee lépp amul dara lu ñu sàkk lu jaarul ci moom la dund nekk. muy wax ne kàddu googu mooy leer gu wóor gi ñëw ci àddina te di leeral nit ku nekk. kàddu googu ñëw doon nit dëkk ci sunu biir kàddu gi fees na ak yiw te ñun ñépp jot nañ ci sunu wàll. yàlla sunu borom dañuy wax foofu ne ci njalbeen ga kàddu gaa ngi woon ak moom kàddu googu nekkoon ak moom te ci kàddu googu la jaar sàkk lépp te kàddu googu moo doon moom te moom yàlla moo doon kàddu googu. yàlla sunu borom ne jëmmal na kàddu googu mu wàcc ci biir àdduna te kàddu googu indi na leer ci biir àdduna amul dara loo xam ne sàkk nañ ko ci biir àdduna te jaaruñu ko ci kàddu googu lañu sàkkee lépp te kàddu googu jëmmal nañ ko muy jëmm ju sell jooju di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ. loolu lañu yàlla wax ci jëmm ju sell jooju di Yeesu Christ. moo tax bi Pierre tontoo Yeesu Christ ne ko lii nga wax du ci sa coobare Pierre wante yàlla ak xel mu sell mi ñoo la baaxee ba nga xam li ba wax ko. kon yàlla nañu yàlla sunu borom baaxee yàlla nañu xel mu sell mi baaxee ba ñu xam jëmm jooju di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ mooy kan. yàlla sunu borom ni Jibril neel soxna Mariama mooy Emmanuel ganesi naa leen. yërmande yàlla jib na ci biir àdduna mu ne Jibril neel soxna Mariama xale boobu mooy ku sell ki nañ koy woowee ku sell ki. Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ mooy ku sell ki mooy ku mat ki. yàlla sunu borom di wéy di ñu jàngal ci téereem bu sell bi di wax ci kóllëre gu bees gi ci bataaxal bi ñu jagleel waa Kolos ci aaya 1 ci saar 10 ba ci saar 10 nee na mu jëm ci jëmm ji sell jooju ne doom jooju moo di melokaanu yàlla ji kenn gisul mooy taaw gi ki gën a màgg lépp luy mbindeef ndaxte ci moom la yàlla sàkkee lépp lu nekk ci asamaan ak suuf li ñuy gis ak li ñu mënul a gis muy buur njiit kilifa mbaa borom sañ-sañ lépp lu ñu sàkk ci moom lañu ko jaarale ci moom lañu ko jëmee laata dara di am fekkoon na mu nekk te lépp a ngi jàppoo ci moom. yàlla sunu borom di ñu leeralaat foofu ci téeram bu sell bi ne jëmm jooju mooy ki nga xam ne mooy taaw bi moo ñëkk a nekk te ci moom la ñu jaaree sàkk lépp ndaxte mooy kàddu bu sell googu nga xam ne moom la yàlla jëfandikoo ngir sàkk lépp lu nekk ci kaw asamaan lu nekk ci kaw suuf ak li nekk ci biir suuf. nee na mooy borom sañ-sañ mooy njiitu képp koo xam ne kilifa nga mooy gën gi mbindeef mooy Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ. yàlla sunu borom di ñu wax ne ndaxte soob na ko moom yàlla mu dëkkal matam gépp ci moom te jaar ci moom jubale lépp ak boppam muy ci kaw asamaan yi mbaa ci suuf ba mu wàccee jàmm jaare ko ci deret ji tuuru bi doom ji deewee ci bant ba. yàlla sunu borom di ñu wax foofu ci bataaxal bi ñu jagleel waa Kolos ci kóllëre gu bees gi ci aaya 1 saar 10 ndaxte soob na ko moom mu dëkkal matam gépp ci Yeesu Christ te jaar ci moom jubale lépp ak boppam muy ci kaw asamaan waaye wala ci biir suuf wala ci kaw suuf. kon ñu gis ne jëmm jooju yàlla sunu borom wax nañu ne samp na ko ngir mu doon ki nga xam ne mooy firndeel baax ak bëgg gi ñu yàlla sunu borom bëgg ñun ay jaamam mu sàkk. yàlla sunu borom samp na ko ngir mu doon bunt bi nga xam ne fa lay jaar ngir fësal yërmandeem ci ñun ñi nga xam ne ñooy ay jaamam. samp na Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ muy mu doon jëmm ji nga xam ne ci moom lay jaar moom yàlla sunu borom mi ñu sàkk te ñuy ay jaamam ngir jubale ñu ñun ñépp ak boppam. loolu la ñu yàlla sunu borom wax ci jëmm ju sell jooju di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ. yàlla sunu borom
firil ñu jëmm jooju. yàlla sunu borom wax ñu kuy jëmm jooju. kon Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ fa ko yàlla sunu borom teg fa lañ ko war a teg. yàlla nañu yàlla dimbale. yàlla nañu xel mu sell mi wàll si ci suñu dund ba ñu xam jëmm jooju mooy kan, ba nga xam ne danañ jot ci xéewal yooyu nga xam ne indi na ko ngir képp koo xam ne gëm nga ci moom. yàlla na leen yàlla sunu borom barkeel. yàlla na yàlla sunu borom wàccee ay yiwam ci képp ku yewoo fii ci biir Sénégal ak bitim réew ci darajay Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ. seen mbokk seen xarit Pasteur Ahmed Fall moo nekkoon ak yéen ci seen émission kàddu gu sell gi. wasalaam.